asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen balwaaq di leen ndokkeel di dellu si di saañaat gimiñu Omar Mbaye mii ñu koy wax Abu Ibrahim comme ni ñu toppandoo naar yi ku ci am doom naan Abu Fatima Abu Ibrahim Abu Samba Surabali yu kenn xamul. ci li ma dellu si waat mooy li mu wax ne Cheikh Ahmad Tidiane Chérif dafa takkoon ab chrétien loolu laa weddi ba mu set wecc wax ne Abu Ibrahim li muy wax du dëgg. waxoon naa leen ne indi woon na fi mustahal xaat bu ibnu Mayaaba keroog bu ma ko raddoo wax ko fa ibnu Mayaaba mujjul indi leçon bi dafa mujj fomm leçon boobu. leçon lii mu doon waxee ne ngoon la koy indi itam daf koo fomm wala bu ko fommul indil leen ma son yi ana fu mu ca waxee ndax li ma wóor mooy lii daf koo réere woon. mooy li mu wax ne Cheikh Ahmad Tidiane yi dafa takkoon ab chrétien dafa takkoon ab tubaab billahi wallahi tallahi fen lay def moom Abu Ibrahim ay feni neen la waaw fen du ko gën a tooy. Cheikh Ahmad Tidiane yi mësul a gis ab chrétien mësul a gis tubaab mës koo gis ab français Cheikh Ahmad Tidiane mës koo gis mësula gis ab français. Cheikh Ahmad Tidiane mi ngi faatu 15 décembre 1815 tubaab yi ñu ngi dugg Algérie 1830 waaw koo xam ne yow moom mësula tukki dem France mësula gis ab français 1815 la génn àdduna ñu tekki fukki at ak juróom tubaab yi door a dugg Algérie door a ñëw Maroc waaw xanaa kon barsax la takke tubaab bi. Abu Ibrahim yow mi nga xam ne yaa xam la ne lay xew barsax yaa fa dem gis ko mu takk fa ab chrétien mu takk fa ab chrétien kon Abu Ibrahim bér na ne li muy wax ay feni neen la waaw feni neen la. bi jees mooy doomu Cheikh Ahmad Tidiane ñu koy wax Mouhamadul Habib moom dafa ñaanoon ne yàlla bu mu gis ab chrétien ci dundam yàlla nangu ñaanam moom bi muy wuyu ji boroomam suba si mu wuyu jee boroomam ci 1830 ci ngoon si la français yi door a dugg Algérie dafa faatu ci suba gi français yi dugg si ci ngoon gi moom doomi Cheikh jooju mosu la gisanteeg tubaab. léegi kon kan moo takkub chrétien sëtu Cheikh Ahmad Tidiane ñu koy wax Seydi Ahmad Ammar di doomu Mouhamadul Habib di doomu Cheikh kon Cheikh maam góoram la maam góoram. léegi Ahmad Ammar moomu la tubaab yi jëloon yóbbu ko France waaw kon Ahmad Ammar di doomu Mouhamadul Habib mii doomu Cheikh Ahmad Tidiane kon Cheikh Ahmad Tidiane mooy maam góori Ahmad Ammar moom la tubaab yi fekk Algérie fekk way juróom bi ñuy wax Mouhamadul Habib génn na àdduna ñu jël ko yóbbu ko France yóbbu ko ca man faam. loolu istimaar bi miine nañ ko dëkk bu ma réew mu istimaar bi wàcc rek koo xam ne yaa ngay taxawal diine di ko jëmmal di am looy bañ da nga jàmmaarloog istimaar bi da nga jàppanteeg moom te loo man da nga ko def lu mu man dana ko def dana la sacrifier kémtulayel kàttanam. wahabi yu ne kot lañ gis ne mësuñoo jàppanteeg istimaar bi fenn loolu mutatabiu taarix al tawaif al islami yëpp seede nañ loolu nee nañ amul benn gox ci goxu àdduna bi foo xam ne wahabi bi taxaw na jàmmaarloog istimaar bi. ñëwal fii ci Sénégal nga commencé fi la gën a jege amul benn wahabi bu fi mas a jàmmaarloog istimaar bi suufi yooyu ñoo jàmmaarloog ñoom. boo demee fële itam Algérie noonu suufi yooyu ñoo jàmmaarloog istimaar bi ba ci lañ jàppe Ahmad Ammar yóbbu ko France. biñ ko yóbboo France ci la tuubal benn chrétien takk ko waa dama ne même bu ko tuubalul woon sax takk chrétien dagan na wala daganul dagan na ci alquran de dagan na ci ashariatul muhammadiya xaw ma nag ci ashariatul wahabiya waaye ci ashariatul muhammadiya moom takk ab chrétien dagan na
léegi problème bi kon fan la nekk problème bi nekkatul ci Cheikh Ahmad Tidiane moom mësul a gis ab français mësul a gis ab français léegi moom français yi bi ñu dugg Algérie fekk na mu faatu ba am fukki at ak juróom waa dama bëgg mu leeral ma barzax la takkee xanaa kon barzax la ko takkee gannaaw bi mu faatoo la ko takk ak bu fekkee barzax la ko takkee Abu Ibrahim nañu wax nu mu ko xamee ah kon mbokk mi sama benn mbokk Oustaz bu ñuy wax Moustapha Sow gis nga waxam ji dafay gën a confirmer wu ci man rek parce que dafa waxoon ni pour nga mën a nekk wahabi fokk nga nekk fenkat maanaam boo mënul a fen moom doo ci mën a bokk moom loo man di mel lu sa sikkin gudd lu sa tubay cëkk-cëkk soo mënta fen doo mën a nekk wahabi pour nga nekk wahabi fokk nga mën a fen taarix yi suñ la joxee dat sàngam nga génnee ci fukki at ak juróom wala nga yokk ci fukki at ak juróom wala ñaar fukki at pour joxe dat boo xam ne foo la pour lëjal suñ la joxee ay tur nga changé tur yi changé kunye yi pour lan pour lëjal tadd niis ak talbiis rek waaw Moustapha wax na dëgg pour nga mën a nekk wahabi da ngay mën a fen moo tax nekk wahabi benn charte la am amul ñaareel benn charte la am bokk na ci charte bi nga xam ne moom ci la charte yëpp bootu mooy mën a fen soo mënee fen war a ngi ci biir lépp ngi ci biir mën a fen waaw moo tax yonent bi ne inna allaha yaktubul kadiba wal kudaybata Omar Mbaye yonent bi dafa ne yàlla dana bind aw fen akus fen yàlla dana bind aw fen akus fen yow li nga def du as fen aw fen la parce que loo xam ne histoire daf koo bind mu leer naññ taarix bi leer naññ Cheikh Ahmad Tidiane ñaari soxna la amoon kenn ki mubaaraka la tudd kenn ki mabruuka la tudd te ñaari jaam lañu woon daf leen a jënd goreel leen takk leen kii jur Mouhamadul Habib kii jur Mouhamadul Kabir ñaari doom la am waaw léegi yow tubaab bi kañ la ko takk kon tubaab bi xanaa barsax la ko takke léegi moom faatu na ba am fukki at ak juróom tubaab yi door a dugg si Algérie dugg si Algérie Mouhamadul Habib doomam moom da doon ñaan yàlla bu mu gis chrétien ci dundam suba si mu faatoo ci ngoon si la tubaab yi dugg Algérie mais loolu mu ne wattaaral ci téere yi ñu bind ko ngay xam nga li tax indi woo leçon bi doo ko indi li tax indi woo leçon bi xam nga ko doo ko def parce que dama la caa jiitu waaye damaa juum sax dama laa waroon a bàyyi ba nga wàccee leçon bi ba pare may door a ñëw damaa waroon a bàyyi ba nga wàccee leçon bi ba pare ngay door a ñëw mbaadu ci nii ngeen di tabaxe seen dund mbaadu ci nii ngeen di dundale seen i njaboot yow gaa yi ca naar yaa ñoo la tane gaa yi ca naar ñu jox leen ay sagari doctorat nga xam ne ñoom fen ya ñuy fen sax danañ ca fàggu alalu àdduna ndax dana am luñ fa jëlee ca naar ya ak su ngërëm su ànd ak i diinaar mais yow nekkoo ci naar yi sa baay tiijaan la sa yaay tiijaan la nga naan sëriñu xalifa Mboup bi da nga naan sëriñu xalifa bi ak sama sëriñu nday parce que sa sëriñu nday la ak sama sëriñu baay loolu ngay wax ah yow nga beddeeku fële fas yéene yow sa njaboot sa doom jooju surtout xaw ma sa taaw la xaw ma Ibrahim nga bëgg koo dundal ci ay fen ak i kàcc yu gajaf comme yu mel nii naan Cheikh dafa takkoon ay kii ngir yalwaan ca gaaya nga xam ne dañuy yalwaan ca naar ya di yalwaan ci kuy yalwaan kon sax nga dem ba ca source ba fa ñuy yalwaane nga yalwaane fa waaye yow joti woo foofa léegi da ngay yalwaan ci ñuy yalwaan mooy li wolof di wax jaaxle yalwaani sëg mooy koo xam ne li muy yalwaan ci kuy yalwaan la ngay yalwaane gaa yi ca naar ya ñoo la tane parce que ñoom dañuy dem ba ca naar ya ca alal ju bari ja ca pétrole ba ñu guux ca ba mandi buñ ñëwee mosal la ci tuuti ubbil la as daara gasal la as teen nga defe ne yow yaara gole gi di kàcc rek di dund la sa njaboot te yonent bi wax ne waaye dana fënd karawam jaxasoo nee na mu yor jeexital ku jóge ci tukki ndaxub coono di ñaan naan yaa rabbi yonent bi ne nu ko yàlla di nangule koo xam ne li ngay lekk dafa xaraam li ngay naan dafa xaraam li ngay sol dafa xaraam mu ne annaa yustajaabu lahu fu ko yàlla y nangule fu mu koy nangule kon man sa sos wii nga sos nii sos du ko gën a tooy waa ana leçon ba nag ana leçon ba nga waxoon da nga ko indi gis nga nag bi muy wax bi nag mi ngi jàppoon na ne dana indi lu rëy mais mu wóor ma ne du ko indi ndax li ma xamu ko su ma ko indilee lii du ko indi da koy fenetal comme na mu fenetale woon keroog ba mu ko indee ma ngay siñ ne jar di yëngal përëg ne ko fàdd gar
naan kàcc naa ba dugal xaleel mbaarak ba kañ loolu du dox. léegi Mouhamadul Habib sax takkul chrétien bi waaye Ahmad Ammar moo ko takk te takk chrétien dagan na te sax ba mu koy takk du chrétien jullit la. xoolal 1815 1830 léegi nag ci masala bi wahabi yoone war nañoo seetaat bu baax a baax fi ñu taxaw taxawaay boo xam ne fen la taxawaay boo xam ne sos la taxawaay boo xam ne kàcc kese la di falsifier taarix doo tudd dat yi doo ko leeral naan muy bind rapport di yóbbu fële di xawma lan ak lan waaye lépp tees na tey waaw lépp tees na ana leçon ba nga waxoon da nga ko indi yow da nga ne woon da nga indi mustahal xaarif nga njëkk a dugal ne da nga ci indi leçon di bajant ma leeralal la ibnu Mayaaba fa mu wujje fa sa yaskutu amma qaribin min az-zaman wa in lam yaskut fa sawfa yal'abu bihi as-sibyan ba ci Omar Mbaye sax sa yaskutu amma qaribin min az-zaman wa in lam yaskut fa sawfa yal'abu bihi as-sibyan su noppiwul xale yi danañ fooyee këllam maa la wax lii ah yow nga jàpp ne fen rek ci nga mën a dundale sa njaboot yow di wax loo xam ne amoo ci benn dalil lu dul li la metti mooy sa sëriñ boobu digganteem ak Safiya mooy sa problème loolu da ngay dem nga wax ko ak Mr Hamfar moom mooy aljaasusul Britannique bi dugg ci seen biir bala xew-xew fa te lu mu def da koo bind fu mu jaar ak moom da koo bind loolu bu ñun rus nañoo répété waat loolu ci sunu làmmiñ rus nañ koo répété waat waaye jàpp naa ne da nga bàyyi fen waaw xam nga lu ma lay wax muy siiñ ne jar di yëngal përëg ne ko fàdd gar naan kàcc naa ba dugal xaleel mbaarak ba kañ xam nga luy mbaarak mooy jaamu naar mais mooy jaamu naar gaa yi ñooy mbaarak yi jaami naar yi bu ñu yalwaanee ba ñëw rek di tiitaru rawatina kii yalwaan ci kuy yalwaan moom xartaani la waaw parce que naar bu xonq bi day jàpp ku ñuul ki def ko xartaani def ko jaam xartaani bi lay jàppee jaam xartaani bi daal di wutaatub jaam mooy Omar Mbaye jaam yaay génnu mbëtt lu la gën a suufe rek di ruuru kon bu fekkee ci ñi ngay yalwaan moo tax ngay def nii ba pare nag bi mu waxee son bi nag mi ngi defe ne woon lu rëy lay wax lu bees lay wax Abu Ibrahima mënoo maa indil lu bees ndax yow looy gëstu fekk na ma jaar ca bu yàgg yow doo fi indi lu bees wala bu lu bees looy indi ay fen lay doon indi ka nag di bàkku nag di siñ na jar di yëngal përëg ne ko fàdd gar naan kàcc naa ba dugal xaleel mbaarak ba kañ Abu Ibrahima ana taar ba woon gisatoo ko xëy nga ne buubu jaañ di melasti koog di yërëg fuuf mbaarak ba kañ kon jàpp naa ne taarix wii ma leeral nii moo tax mu ne muut démb raddu naa ko di ko déglu ñëwaatul ma xëy suba radduwaat ko di xool ba xam dana ñëwaatam de démb ba mu ñëwee yeneen la doon wax naan day de xaw ma émission xaw ma lan ñàkk fayda ñàkk ful la kon nag loolu mooy kaddu yi ñu ngi jégalu bu baax a baax son démb yi dafa am ay dog-dog loolu moo tax ma baamuwaat ko fi mu toll nii booy def message fi ne su ma déconnecté wul woon su ma commencé rek gars yi commencé woote parce que li may wax arrangé wu leen te mënuñu koo teggi bu doon li may wax ñoom danañ ko mën a dindi dañ may bàyyi ma def sama message su ma paree rek ñu dindi ko dajji ko waaye comme que man li may wax mënuñu koo dindi te xam nañ ne du neex ci ñoom ab faute la russa ab faute la boo xam ne day takk seen boli yi buñ lekkee du jàll buñ naanee du jàll buñ tëddee bëgg a nelaw duñ nelaw waaw loolu la su ko defee booy woote boo commencé def message ñu commencé di la woo di kar pour dagg message yi mais damaa déconnecté door a def sama message yi pour toroxal Omar Mbaye jox ko toroxalam Omar Mbaye jëlal sa yoon wi say baay ak yi say maam jëloon soo mënta jël sa yoonu baay wu jub woowu yi nga respecté sa sëriñu baay nga respecté sa baay ak sa ndey nga respecté leen moo gën ngay nekk fii di sos di indi ay loo xam ne amaloo ko dalil buñ ne laa xuux nga daw loolu ngir rek yalwaan di sàkku ngërëmu mbindeef te laa taa'ata li maxluqin fi ma'siyatil xaaliq ngay sàkku ngërëmu mbindeef boo xam ne dërëm sam lay jox jaru ko
waaw lam lay mosal ci alalam jaru ko waaw kon nag li ma la wax nag qad asmaata law naadayta hayyan walakin laa xayaata liman tunaadi bu doon ñi may waxal ñi ngi dund ma ne wax naa leen lu ñuy dégg waaye nag ñi may waxal ay néew lañ te nag ab néew moom wax ak moom ba mën a déggu xam bay tontuwaat lu jafe la parce que néew yi nga xam ne seen ruux dañ koo jël sax ñu faatu ñu suul leen booy wax ak ñoom danañ la dégg mais néew yi nga xam ne ñu ngi lekk ceeb bi ci ceeb bi di sol ci yére yi di yalwaan ci naar yi néew yooyu mënoo leen a wax duñ dégg allahumma salli ala sayyidina